dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal Khalifa lay bëgg. di leen ziyaara di leen masaw di leen baal ak te di leen baalu ak kii mooy ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall président de la République. ñu ngi leen koy présenter au nom de notre doyen responsable politique du Parti socialiste Arona Diallo. du ñu guddal dañu gàttal rek jox ko mu parole mu dalal ganam su paree ñu jox président mu waxtaan ñu jàll wasalaam. président ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay wax bismillah fii ci Ndiédiène kontaan nañ lool di accueillir président Khalifa Sall fii ci Ndiédiène fii ci kër doyen Harouna Diallo doon nit ku baax nit koo xam ne nit ku ubbeeku ku am relation ak nit ñi tey boo xoolee Ndiédiène ñëpp la am ak relation ñëpp la am ak jàmm donc tey buñ wàccee kër doyen Arona dañ koy santé yàlla bu baax a baax parce que wéeruwaay la royuwaay la donc doyen ñu ngi lay sant di la gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi wax président Khalifa Sall bismillah fii ci Ndiédiène. président Khalifa ñu ngi lay nuyu yow ak sa délégation di góor di jigéen ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen di dalal fii ji Ndiédiène di leen di wax dal leen ci jàmm di leen di tatagal waaye aussi di leen di jox seen wàccuwaay donc président Khalifa ñun de wax dëgg yàlla tey am nañ mbégte bu mag mbégte bu nga xam ne am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem amut fu mu yem te aussi di fier aussi ci sa ñëw bi parce que nekkoo n'importe qui dans le pays tey bu ñooy lim les personnalités au Sénégal dégg nga de munoo compter mukk les 5 premières personnalités dans le pays nga génn ci donc président loolu ñu ngi la koy témoignal di am fierté bu baax di am contenté bu baax di lay wax dalal jàmm fii Ndiédiène de ay socialiste am na fi waaye nag am na yeneen parti aussi yi fi nekk man mii nga wax man mii ngeen jàkkaarloo nii man je suis un militant du parti socialiste authentique man mosuma transhumé depuis la chute du PS jusqu'à nos jours man mosuma transhumé fi ma nekkoon rek laa nekk comme li ñuy wax man ciment la benn yoon lay tooy ñun nag boo gisee suñu ancrage ci PS mu dëgër parce que ñun dañu am ay valeurs yu ñu gëm ñun ay valeurs la ñu gëm loolu moo caractériser les militants du Parti socialiste entre autres valeurs il y a la solidarité il y a l'égalité il y a la liberté hein il y a le travail il y a le partage il y a la justice il y a la dignité yooyu yëpp c'est des valeurs yi nga xam ne ñun dañ ko gëm ba tax na nekkul parti bu ñëw rek mu yóbbaale ñu bépp parti bu nga xam ne ñëw na ci ñun mu waxtaan ak ñun te ñun ci doxalinam gisuñ retrouvé wuñ ci valeurs yooyu ñun dañ lay wax demal nga bàyyi fu ñu toog waaye wax dëgg yàlla yow président Khalifa valeurs yooyu yëpp ñun gis nañ ko ci yow ku diñ nga parce que am na foo jaar ñun nekkuñ Dakar de ñi ngi fii moi je suis un enseignant de formation cette année j'ai pris ma retraite au mois de juillet 31 juillet
j'ai exercé pendant 36 ans. Voilà. On suit l'actualité. ñu ngi laay suivre bu baax a baax ñu laay suivre bu baax a baax xam nañ sa dignité bu baax am na noo doon mel li nga jànkonteel ku ko doon jànkonteel nga abdiqué waaye da nga sàmm sa ngor sàmm sa dignité dégg nga de ba bis ni ki tey ku mel noonu nag kooku moo jara àndal ku mel noonu kooku moo jara àndal ñun de on se reconnaît en vous on se reconnaît en vous te ñu ngi lay ñaanal yàlla li ngay yóotu yal nañ ci jot te mu jig Sénégal ñëpp te mu jig ñu fii nag Ndiédiène la Ndiédiène nag politiciens yu bëri jaar nañ fi yu bëri jaar nañ fi laata nga booy wut réew mi jaar nga fi le dernier à passer ici c'est le président Macky Sall ñu ngi ko teeroon fële ci booru marché bi keroog am na luñ ko waxoon wax nañ ko Ndiédiène man de bi may fàttaliku au temps de Abdou Diouf ñoom ñëpp jaar nañ fi waaye Ndiédiène dañu am problème boobu mooy problème surtout route bi yéen gis ngeen ko gisal ngeen ko seen bopp bu yàlla defee nga falu président Khalifa ñu ngi lay ñaan nga dimbali ci yoon loolu daal vraiment suñu mébét la waaw nga jàppale ñu ci yoon bon am nañ aussi ay groupement femmes yi nga xam ne ñii yëpp ay jigéen lañ te dañuy yëngal ci tuuti ay activités c'est des groupements de femmes ñu jara jàppale lañ gis nga démb rek laa leen ko wax mais gis nga mobilisation bi ñu def joxuma ci kenn dërëm joxuma ci kenn moyen de déplacement dama leen ko wax ci simple coup de téléphone amul kenn ku ma dem këram parce que aussi dafa am fu ma leen teg on dirait que j'ai lié un contrat avec ces femmes là man de fii président Ndiédiène commune Ndiédiène bi dans les 58 villages amul benn village boo taxaw ñu ne kan mooy monsieur Diallo amul moi je suis lié au Peul je suis lié au Séeréer je suis lié au Wolof je suis l'ami de tout le monde waaw je suis l'ami de tout le monde de telle sorte que tey daal maa ngi sant yàlla bu baax a baax nit ñi daal xam naa ne man yore naa seen ngërëmaay am na fuñ ma teg defalu ma leen dara nag defalu ma leen dara dañ ma gis rek wóolu ma parce que aussi man dafa am nu ma mel man nekkuma nit koo xam ne ku versatile la man su ma la nee waaw waaw la su ma la nee déet déet daal man li nekk ci man loolu laa lay wax waaw en tout cas nous les socialistes nous sommes là nous sommes prêts à écouter tout le monde waaye nag ñun képp ko nga xam ne par exemple li nga gëm loolu la ñu gëm nous on est prêts à vous accompagner loolu daal ci gàttal président Khalifa ci kàddu yu gàtt loolu laa leen bëggoon jottali. ñu ngi lay nuyu. di nuyu sa mbokk yi ñu fi fekk. di nuyu tamit kilifa yi ñu fi fekk leen di jox seen wàccuwaay. ci ñaari baat rek kàddu yi ñu fi yëkkati am na solo lool. wante lu nga wax ci gàttal je crois que dañ ci gis suñu bopp parce que ñoo bokk valeur. ne nga mosoo transhumé ñun tamit mosuñu transhumé man su ma gars yi waxee sax dañu dàq parti socialiste ma ne non ñu wax loolu dañu fooyee seen xel parce que ku yàgg parti socialiste xam nga que dafa am yoon pour dugg ci parti socialiste soo ci bëggee adhéré soo bëggee génne c'est volontaire te ñun mosuñu génne parti socialiste ñu fa taxaw nag ne dañu dàq parti socialiste je ne reviendrai pas sur l'histoire parce que si aujourd'hui l'histoire devait nous juger je peux dire qu'on n'a pas eu tort parce que socialistes yi mënuñu sos lu mel ni Sénégal as néew lu fi nekk ñoo ko fi liggéey waxuma ñeneen liggéeyuñu ko wante suñ ko doon xayma as néew lu fi nekk mooy état mooy administration mooy politique publique moo xam politique d'éducation politique de santé politique d'agriculture et j'en passe parti socialiste ko fi liggéey
ku tudd parti socialiste di nga tudd président Léopold Sédar Senghor di nga tudd président Abdou Diouf ñun ak mbokk yi nekk parti socialiste wax ji lan la woon dañ dem ba ci biir gars yi nañu déet parti bi amatul droit am candidat parti bi amatul droit am yéene ci Sénégal ak ci ëllëgu Sénégal ñun dañu décider dañuy jàppale ñit bu nga xam ne ni bu parti socialiste doon tabax Sénégal judduguloon wax jooju yëpp loolu la donc tey on doit pouvoir se retrouver loolu mooy tànk yu président Khalifa Sall di dox mooy tànki jàmm tànki dox mbokk ngir mottali yéene boobu pour la petite histoire mi ngi commencé 2019 su ma waxee 2019 mooy l'élection présidentielle de 2019 président Khalifa Sall mu ngi koy fekk Tambacounda bañ koy convoqué dikk pour jàpp ko jaay ko doole ndax lan ba ko xañ mu bokk ci élection loolu mooy wax ci tuumaal ko ne ko dafa dëpp kees 1,5 milliard monsieur Diallo yow intellectuel nga xam nga lu yoon wax yoon nee na soo jëlee dërëm ci état suñ la dóoree alamande da ngay delloo dërëm boobu musoo gis fenn ku ñuy duut baaraam ne la yow dëpp nga kees 1,5 milliard wante amande bi alamande bi 5 millions la loolu amul fenn moom loolu moo ko dal ñu ne ko da nga dëpp kees jaay ko doole ndax lan bëggoon ko xañ rek bu bokk ci élection 2019 wante nag muy jullit parce que loolu yàlla su ko namuloon ci moom du am kon su demee ba am c'est que yàlla tamit dafa namoon loolu ci moom mu ànd ci ak gëm yàlla ak wóolu yàlla ak dignité ak sérénité kenn musu ko dégg mu xas nit kenn musu ko dégg mu saaga nit kenn musu ko dégg mu wootee toj wala taal wala ngeen jéggal ma ci kàddu yi wala ay gàtt sa wala ñoom seen kon nag ku mel nii góor piir la tey amaana moom mooy wut ñu koy gunge wante ñun seen ay doom lañu seen ay rakk lañu noonu nañ mën a am sañ-sañ ne leen jóg leen ñu sol suñu ay dàll ànd ak Khalifa Sall mën a siggil parti socialiste loolu mooy wax ci gàttal kon nag ñu ngi lay tàllal suñu loxo yi monsieur Diallo je pense que ensemble on peut construire ce pays et je pense que tey il y a beaucoup de socialistes à travers le Sénégal qui pensent la même chose te mën naa joxe exemple parce que ba ñuy wàcceel Kamil Ousmane Tanor Dieng dernier Kamil bi maa ngi foon ba may dugg ci kër gi ci ñaari kër yëpp ma gis émotion bi et on n'est pas là pour dire on a eu raison on a eu tort mais nous on continue à marcher la tête haute parce que ñun lu ñu gëmoon démb moom la ñu gëm tey moom la ñuy gëm ëllëg mooy parti socialiste du Sénégal élection bu mel ni élection présidentielle mënul ñàkk bañ a am candidat c'est une trahison envers la mémoire de Senghor ñu leen di gërëm leen di sant. ku ngeen a àndal ku ngeen di wax. ku ngeen a àndal. suñu wayjur yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen teewaay fii gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen teewaay fii rafet na jekk na seen teewaay fii dafay wane ni fas yéene ngeen ñu gunge parce que déglu rek nit ki woote rek nga ñëw toog doon kilifa bàyyi sa lépp ñëw toog kooku rek jar na sant yàlla yal na leen yàlla fay seen taxawaay mais surtout li tax ngeen ñëw nag toogal Arona looloo ma kontaan loo mooy wane ni moom am na kilifa te ay kilifam te jox nañ ko nopp jërë ngeen jëf ma boole ci jigéen ñi ak xale yi ak ndaw yi ñi fi ñëw ñëpp féliciter nag nos jeunes là Arona on a de bon lii mooy taxawu Sénégal xale yu ndaw yu góor la xale yu ndaw yu jigéen yu ànd ak seeni mag ak seeni morom fas yéene siggil la fa Senghor ak Abdou Diouf defoon Barth wax na ko moo tax ma delluwaat ci bravo à vous tous suñu tànk yi nag
tànku sant yàlla la ak màggal parce que Arona ñun dañ ko xam li mu doon xam ki mu doon xam la mu mëne xam la mu nekke li mu leen wax ci boppam mën nañ wax lu ëpp loolu bi ma nee ko JS vieux JS Barthélemy dafa ne ma non y a pas de vieux JS un JS ne vieillit jamais parce que problème mu Arona lépp ngi ci xel mi ak ci xol bi te loolu du màgget xel ak xol yaram weeg lépp mën na dem mais léegi day doon toujours le vivre ma lay wax Arona ci say kanam mbokk ci say kanam xarit ñun ak yow la woon dama bég bi ma ñëwee fekk autant de vigueur kattan ak doole ak ngëm-ngëm bu bougé wul ci li taxoon nga dugg politique wax nga dëgg ñun ñëpp looloo ñu ci dugal politique ñun dugguñu ci pour am alal dugguñu ci pour doon dara parce que ñun ñëpp ay doomi baadool lañ ku nekk ci ñun sa baay baykat la man sa baay nga jóge Waalo ñëw Dakar loolu doo ngay changement bi mais man ak yéen ñoo bokk li ñu dund ñoo bokk fa ñu bokk moo tax Senghor neexoon ñu Abdou Diouf neexoon ñu parce que ay doomi baykat lañu te ñoom li leen soxal mooy askan wi ak nit ñi fii ñu toll ni ñu waroon jàppe nit ñi ni ñu war a fulaale nit ñi ni ñu war a dooleele nit ñi ni ñu war a matale nit ñi li ñu war a taxawoo nit ñi loolu moo rës looloo rës te soo rësalee say nit ak sa askan rek sa lépp rës loolu mooy problème mu Sénégal duñ fi nekk di ko werante ak waxtaan soxlawul mais dañu bëgg parce que nag bi ma awee ci dëkk bi ñu aw ci yoon wi mais ci wetu yoon bi ñu xool tool yi sant yàlla dama ni su fekkoon lañ leen waroon jox nañ leen ko ren lii war na ëpp lii ngeen am jiw bu doy am engrais bu doy ak ndox mi ñu yàlla may ren bon ñu weesu lu ne malheureusement ku nekk ci yéen la mu foog la mu yaakaar dana wàññeeku ndax dañ la jox jiw bu doyul jox la diw bu baaxul ba pare jox la engrais joxuñu la ko à temps ba pare jaay la ko ci njëg bu méttee métti loolu mooy problème bi te amatu leen ku leen jàppale ci machine ak mbay loolu lay wax ji de réew yi ci réewu àdduna bi yëpp xam nga lu ñuy rawante suñu wayjur ku nekk na ngay toppatooy sa mbaykat parce que baykat mooy indi indépendance su réew parce que mooy tax réew di dundal boppam réew mu mënagul dundal sa bopp rek amagoo indépendance réew mu mënul dundal sa bopp amagoo indépendance ñun ñëpp ñu ngi tiit xam nga lu tax ceeb bi Inde Pakistan Thaïlande nawet ba baaxul dafa amoon ay orage ak yooyu ñoom ñëpp nee nañ du ñu jaay ceeb ren ah waaw loolooy dëgg gi alors que ñun région du fleuve région du Sénégal oriental région de Casamance ak yéen Saloum bii suñ leen joxoon li leen war réew mi dootul jéggaani man loolu laa gëm suñ leen jox leen li war ci matuwaay ci jumtukaay ci liggéeyukaay si moyen te wóolu leen dooleel leen Sénégal dootul jéggaani dund ñun loolu la ñu bëgg a delloo si moo tax Arona ñu bëgg nga dellu sil sa kër dellu sil fi nga bokk dellu sil ànd ak ñi nga xam ne yéen a bokk ngëm-ngëm yéen a bokk fi ngeen jëm yéen a bokk li ngeen gëm te yéen a bokk li ngeen di wut Barth wax na ko restaurer la dignité de l'œuvre de Senghor du socialisme restaurer la dignité des Sénégalaises et des Sénégalais loolu noonu tax jóg mani dëkk bi demagul fu tax nit ñi daan bañ bàyyi bañ ña doon bañ a ngi bañ ba léegi donc ñëwal sa kër ñëwal fi nga bokk kenn du la wax bismillah non parce que demoo woon ñu nag yow a yem parce que bàyyiwuñu Senghor bàyyiwuñu Abdou Diouf bàyyiwuñu li ñu bokk ñun ñëpp par contre li ñu nangu mënul nangu ñu bàyyi ko mooy baykat yi ak nit ñi nga xam ne ñoo ngi ñaqee seen ngor ak seen doole ñu nësaxal leen loolu kenn du ko nangu bëgguma fi woon politique mais dama bëgg wax rek ni yéen ñii suñu wayjur xam leen ni li ñu gëm ñun ak yéen a ko bokk
incha allah su ngeen ñu falee 25 février 2024 mani balaa avril ngeen xam ne ñu mën liggéey falu nañu parce que dootuñu jàng nañ ñuy liggéeyee duñu jàng nekk fa di jàng ak di tâtonner dañu xam lan mooy liggéey ak nan la ñuy liggéeyee mais surtout xam nañu lan moo leen war suñu digganteeg ñun pour que réew mi dox looloo ñu wuuteeg gars yi duñu sax seen morom duñu benn duñu jàngaat non damay wéeru ci ku mel ni yow wéeru ku mel ni sa morom Saalum gii ci suuf si ci li fi nekk ku ma jox ci yéen nga wax ma lan nañ lañ ciy génne man loolu laa gëm moo tax daje bii doon daje déglu tey dañu ñëw rek wuy si Arona delloo si ko ci këram ñu ànd na ñëw seet si leen yéen root ci yéen li tax ñu mën a delloo mbaykat ak bay dignité pour que réew mi mënal boppam maa ngi leen di gërëm leen si jàngal ko xamal ko mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut waaye ñun dëkk bii sonn nañ jaaxle nañ sonn bi mooy tey bu yaa ngi tawoon tey suba kenn du génn sañ bi xoolal yoon raaraan day fees ko somu dem soo bëggee ñëw marché mu tëla bëgg nañ ci ñu jëmale ci yoon wi Xalifa bëgg nañ ci ñu jëmale ci yoon mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg sama aas fi mu nekk nii Xalifa Sall kese moo ma jaral fu mu ne man fa lay de dëgg la loolu moo aas sama maam vraiment en tout cas je suis tellement content ah ouais, merci beaucoup faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg rek ñëw teg si fi ci ëtt bi parce que je pense que du ma fi wax waxu politique parce que da ngeen fekkee démb ak bërki démb bërkaati démb ba ñu nekkoon léegi kër monsieur Diallo xam naa ko doon wax ma ne ko ñun mosuñu transhumé ñun mosuñu génn parti socialiste te kenn mosuñu dàq parti socialiste dafa amoon nu mu tëddee gars yi ñenn ñi gisee ko nii ñu gisee ko ne wante ñun ñu ko gisee woon man waxuma tey ñu am dëgg parce que yàlla ka am dëgg wante ñun lu ñu waxoon démb moom la ñuy wax tey te moom la ñuy wax ëllëg parti socialiste mënul sos Sénégal tabax Sénégal ñuy dem ci élection bu mel ni élection présidentielle ñu ne parti socialiste du am candidat te dem si yàlla Ousmane Tanor Dieng
fu mu nekk yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe jégal ko ay bàkkaaram yëpp. Je pense que si l'histoire devait juger xam naa dinañu jox dëgg balaa mën a yem ci wax ci parce que am na lu ma ci xam. balaa muy génn àdduna. parce que suñu mbokk yi nekk APR lu tubaab di woy escroquerie politique moom la ñu def. parce que Macky Sall oto bi dafa paanoon ñu pousse mu takk mu dem. dem ba ci biir ñu topp daw ci ginnaaw oto bi mu taxaw nañ da ngeen yéeg ci maal bi mais du ngeen yéeg ci oto bi loolu mooy dëgg te lu ñu puusoon oto bi noonu nañ toog ci kanam te même suñu toogoon ci kanam chaque fois damay jël exemple président Ablaye Wade man leen président Ablaye Wade gar mi dëggal ngoog parce que da doon nangu dugg ci gouvernement président Abdou Diouf wante su élection présidentielle daan ñëw da doon génn ci gouvernement bi dem dàqi wërsëgam gouvernement 91 terewul mu bokk ci élection présidentielle 93 Abdou Diouf gagné ko mu dugaat ci gouvernement bi terewul mu dem taxawaat 2000 gagné mais lu ñun loolu rek la ñu waxoon suñu wax leneen donc tey je pense que Khalifa Sall tànk yu muy dox tey mooy tànk dox mbokk ngir mottali yéene bu mu amoon ci Sénégal ci 2019 bañ koy convoqué police di ko jàpp mu ngi koy fekk Tambacounda muy campagne ñu jaay ko doole tëj ko kaso ndax lan ndax jéem a yoonal second mandat tey nag yàlla dogal ñu ngi bokk ci élection yi donc ñuy ñëw ci yéen di sàkku ci yéen ay ñaan ak tamit ngeen dimbali ci waxtaan ak mbokk yi waxtaan ak dëkkandoo yi fu waay mën ci am yaakaar dem fa yóbbu fa turu Khalifa Sall ndax ñëpp mën ko jàppale ci élection yi parce que bii mooy première élection man lu ma gëm bii mooy première élection Sénégal fu ñuy fale président parce que saa yi bu doon am élection Abdou Diouf chaque fois damay ne Ablaye Wade faluñu ko dañu dàq Abdou Diouf faluñu Macky Sall dañu dàq Ablaye Wade Macky Sall nag dafa xamoon dañ koy dàq mu ne balaa ñu may dàq naa jël sumay debes dem suma yoon tey nag sénégalais nar a fal président Khalifa Sall ngi nii askan wi ngi nii lu ngeen ci mën ngeen dugal ci seen mën ak seen kattan loolu daal moo nekkoon kàddu yi di la ñaanal yoo tamit yàlla na la yàlla kattanal yàlla na la yàlla yokkal sa tura te yàlla nañu yàlla may ñu campagne ondo gañonondo dugandoo pale incha allah. man ko suñu maam bu baax la yàq ci dara parce que Khalifa Sall parti socialiste la woon te ñun ñii ñëpp ay parti socialiste la kii xam na ma kii xam na ma depuis ca Kader Fall waaw watanoo gee waaw ñëpp maa ngi ci parti socialiste dem naa fi ba Casamance ndax Kader Fall ak ñu data sax loolu dëgg la moom wala politique wax nga dëgg Paada yal na la yàlla sàmm acca Paada yow la ñuy déglu de dañ ci bëggoon sànni kàddu. Arona acca vas-y maa ngi tudd Talla Niang nekk un jeune agripreneur dans la commune de Ndiédiène donc dañu nekk si benn secteur boo xam ne ñun franchement parlant jeunes yi dañu bëgg parce que fu mu toll nii xam nga ñëpp mënuñu nekk dans la fonction publique donc l' agriculture la ñu exercer ak l' élevage donc du coup au niveau de la commune de Ndiédiène les 54 villages yu nekk au niveau de la commune de Ndiédiène waxuñu ne xam ne jeunes yëpp de mais au moins am na benn wala ñaar boo xam ne xam nañ ko ko donc Abdoulaye Dione bi may copté dama ne ko nag man fii laa dëkk si commune bi laa dëkk gannaaw kenn tamit ne na ma ba léegi politique dama siy dugg ak ambition ak conviction te nekk parti boo xam ne tamit vraiment parti bu am détermination la parti bu am vision te franchement man à travers les médias télévisés discours bu may gis monsieur Barthélémy Dias di koy tenir ak monsieur Khalifa Sall xam naa ne c'est des paroles très sincères gi nga ñoom lu ñuy def nii y a rien de tel Sénégal boo ko bëggee gagné il faut nga dem sur le terrain àll bi il faut nga dem si àll bi waxtaan ak jeunes yi jox lañ courage jox lañ motivation ñu mën a liggéey mënuma si wax lu bëri parce que comme que guddi na et puis vraiment xam naa ne yoon bi yemul fii kese foofu laa mën a yemaaleegum comme que pare naa ne di nga ak yéen peut-être lu si kanam tamit rawul bët merci beaucoup ma ne Khalifa Sall li la yàlla may gërëma ko si sa yaay te bañ du ko dindi li la yàlla jox
nga jokkoo ñi ko yaakaar si giñ na la yaay démb yaay tey yaay baki démb yaakaar la ala ma ne rabbuloo fas taxu la fasa raw ne rawa nga ca kanam la seet ci sa gannaaw yaa daka la soor ne yawa nga ca kanam jërëjëf jërëjëf Xalifa Sall neexu leen Arona wan Arona Bacci la mi ne neexu leen Arona ana ñu leen bëgg li ngeen def daf di lu rëy ndax doomu aadama toog ci këram nga waxu dikk ne ko yow laa seet na fekk mooy du tëggu ci sa xol man duma waxantu duma wax tey suba ma ne waxet duma defantu ku ma xam arrondissement bi département bi fii yëpp amut région bi amut dëkk boo xam ne mënuma la fa ndax man bu ma gisee loo xam ne xam naa ne lii de am naa ci yaakaar dama ca jàpp mooy ci wan naa leen ne da ngeen ma ne asalaamaaleykum ma ne wax aleykum salaam dëgg la waaleykum salaam laa leen wax dëgg la bismillah waaw ñu ngi leen di dégg absolument waaw loolu nga ubbee woon de nit ki nag daanaka man fi mu ne duma lu bëri lu dul njaboot gi njaboot gi rek laa bëgg ku ma bëgg naa la ku ma bañ bëgg naa la fasaane naa ànd ak ñëpp ci li nga xam ne mooy yoon wu jub am na yoon yoo xam ne jëmut kët naxante samput kët dëgërul dara naa ko fexe rek ba naxante dugg ci génn ci loolu dina li nga xam ne daal mooy sama bëgg-bëgg mooy ñu àndal loo ci ngor jàppalante ci ngor fas yéene it liggéey ci ngor wax lu mat a sàmm lu mat a seet xam naa yéen nag yéen a ma gën a xam loolu ndax yéen a ma ëpp xam-xam amoo benn jàngu nasaraan C1 bii boo ko bindee manuma wax ni lii un ak deux xaw ma ci tous waaye sama ngor gi maa ko moom kii de xam na du ma waxat du ma ko def li ma bëgg nag moo de gune yi ne fi ngeen jàppale leen ngir yàlla am na yoo xam ne gune yee ko man am na dëgg yoo xam ne gune yi yéene ko mën a génnee réew mi bëri na ay caaxaan ku gis li nga xam ne mooy dëgg nag xam nga ko na ngeen ci góorgóorlu jàpp ci jàppale leen nit ñi sooy bëgg mu jaral la fu ne boo xamee jaratu la génn seen am nga yàgg a ànd yàgg a gis yàgg a déglu su la yàlla maye xel tuuti da nga xam koo xam te du la xam man daal maa ngi leen di jégalu maa ngi leen di baloo àq te baaxal naa leen àq baal nañ la àq yàlla nañu yàlla defal li ñu gën ci ñun yàlla na yàlla def li gën ci ñun yàlla na yàlla def li gën ci ñun te it mooy suñu bëgg dëgg la ndax lu nit xam santal yàlla li ngeen am ci parti rek li ngeen ci ñàkk rek yëpp sant leen ñu ngi guddi ne li ma war a wax bëri na
waaye nag dama jégalu ba beneen yoon. maa ngi jégalu. noo jégal nañ la. maa ngi balu xaq. baal nañ la baal ñu wax. maa ngi leen di baal. baal nañ la baalu ñaax. yàlla bu ñu yàlla. amiin. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amiin jërëjëf Baba en tout cas kontaan nañ de tey moom kontaan nañ waaw.